wayel ma madrakatin Ilyaasa mahmudarin nisaaru maadin bani adnaana yallaahu Adnaan na jur yile maam nag fii la limbi di yem gii càllalaa jarawoy ngir yàlla yallaahu gii càllalaa jara rangoo per bilee jara nas diggal balaay way rasulullahi yallaahu moo sellali maamam waa ji neema na am jaaruñ fi jëf lu ñu xaraamal faw yallaahu cey ahmadul mustapha yaa mat ba motti matal koy mat matib yen te attan tilka yallaahu cey ahmadul mustapha yaa mat ba motti matal koy matib yen te attan tilka yallaahu koy manib yen te attan tilka yallaahu samaam yi baax yile yaa dib jant ñooy sa fajar yaa mustapha ya rasulullahi yallaahu waxatiral na dareexal mustapha karaman dëhëran bi harfin sa siyin min ko yallaahu wasalliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yallaahu baabu nun li bunt la fii ma yaati min muhjisaati hamli ummihi aminatun maal anbiya wal mursalina bunt bi dalay xamal bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxna Aminata ëmb na ko weer wu ci nekk yonent ba ñëw ndokkeel si ko moo wax la yonent ba nu mu tudd kon lii bi wax mooy dala koy limal weer wu ne ak la ca xew ak la ci yonent ba def déglu ma wax la keroog leeru rasulu tuxoo li ummihi min abihil barri yallaahu bisub keroog la ñu tëj baabul jahimi kasa tijjeef na baabu naimin booba yallaahu keroog la yàlla ni Malik bul werante tijjil buntub jahannama tëjël keroog la yàlla ni Malik bul werante tëjël buntub jahannama ngir xeetam ba yallaahu rilwaan ñu xëy naa ko gaawal bul werante wubbil jannaatu haddinin dugal xeetam ba yallaahu muy benn pan bu ñu barkeelan ci weeru rajab yowmal xoroo bëti sangu bisi yallaahu ngir ajjumaay sayidul ayaami kulluhumoo yeneen ba mooy xayra xalqillaahi yallaahu bisub keroog la ñu fab mbootam ma mbir ma sosoo ca ndey ja tukkee ca abdullahi yallaahu ne leen suñu nopp lii bar suñ jiyoo ko tëral ma way ko ngir xamle suñu yeneen ba yallaahu guddi keroog la xiram sir jooy di yuuxu banaa yaa way la ahla rajimin tey fa yallaahu ëmbeef na xayral baraayal Mustafa yile fan bindeef na abdurahimin tey fa yallaahu daaneef na kéefër te lislaam jug na tey ba taxaw iblis a ngay jooy di fa rongoñi yallaahu malaaka yëpp di sàbbal toolu laylatihi subhaana xaaliqi haasal xalqi yallaahu subhaana xaaliqi nóoril Mustafa zamanan min nóorihi fawqa nóoril kulli yallaahu jigéenu xàjjana xóorul xëy ni ñëpp di way naa marhaban saahibal jannati yallaahu jigéenu xàjjana waaj tey seetu tey gën a xëy naa marhaban saahibal xusuuri yallaahu ñuy wër di sangooka naan min maa i kawsarihim naa marhaban saahibal akwaari yallaahu waxatiran na dareexal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ko yallaahu wasalliyana bi taslimin xallihi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yallaahu mu ne baabun fi bayaani suhóori lawaati ata fihi al anbiya wal mursaluna li ummihi fil hamli bi nga xamante ne nekk na ci ëmb bi nag waajur wu jigéen ëmb ko yonent yi ñëw ci moom la di xamal nii moo tax ba aadama sun maam ñëw ci weeru rajab siyaare mbéemur ma ngir leeram nga yallaahu ata yubasiruha bi annaha xamalat safiha ummatihi fil yawmi yallaahu di wax ndeyam kulla yawmin ndam la di wax ndeyam nga la yow damul te sant bu wér yaa ëmb xayral baraaya anti yallaahu raat bi hamli rasulil Mustafa ajaban min rabbiha ma raatu qablu yallaahu yasuruhul jinnu wal amlaaku mushamulat ilal wilaadati xayril xalqi yallaahu saxbaana mooy yaari weeram si sa daldi toxoo siyaare mbéemur ma naa labbayka yallaahu te naa ko aminatun del nëbb labbee ngir xamulta sirra xuloomillahi yallaahu wa hinda axwaalihi xat maata waliduhu fii sahri saxbaana bil marwi yallaahu ca weeru koor la fa noohin ñëw siyaare ndeyam
bégal ko naa ko kilay muxtaaru yàllaahu te naa ko yaa ëmb xayral xaalamina mahan sabinatul ilmi wal ahmali yàllaahu ca weeru sawaal la leeru Moustapha di melax ndeyam di seetu ci biiram booba yàllaahu leeram nga faw xana leer a jant moo rëy mbir njëgam gëmoo lii nga yër mawlid ba yàllaahu keroog la silwa xalilullahi ibra taxaw te moo di maam sunu ibrahima yàllaahu bisub keroog la ko naa sur naaki aminatin yaa hambu samlal wara billahi yàllaahu soo xedatin julluhum nuurul jalaali bihim nuuru jamaali ni weer wi feq yàllaahu keroog la maam sunu ismaahila daal di taxaw siyaare leer ga te naa nan sant yàllaahu mag naa ndeyam bala maa dem tey ma xolul rëy yaa xam bu xëy raxore si neex ma yàllaahu moo tax ñu bind safa wala warama tey ni ma xan wa zamzamin wa xatti min wóor na yàllaahu ceew tabaski la leeru Moustapha di melax kamaal ga jolli ba wër waa màkka yàllaahu wi weer la daawuda ñëw armal siyaare ndeyam yawman wa basharaha bil waxyi yàllaahu yaa xam bu xaadiya awtaarin wa qaaliha as naamin wa maahiya awzaarin ay yàllaahu ciw tam xarit la Suleymaan ñëw yu basiruha maxa siyaarati bil muxtaari yàllaahu yaa ëmb xëy na aw yoonin kenn amut li nga am mooy saydil jinni wal amlaaki yàllaahu mag naa ko billaahi sangub sang yaa ngi nga yor nuuru samaawaati wal ardina yàllaahu safar la sayiduna Muusa siyaare ndeyam bégal ko saabal ko mbootum doom ja yàllaahu yaa hëmb mbër may rañaan fawxal buraaxi ilaa sabxi samawaati moog jibrilu yàllaahu mooy saahibal wahyi bil qur'aani min suwarin mooy saahibu salawaatil xamsi yàllaahu xiisa bnu maryama ruuxullaahu moo mujj ñëw ci weeru gàmmo la ñëw lil bisri yàllaahu yaa hëmb saahiba ayatin ku gis ne wedam wal hajji wa sawmi wa zakati yàllaahu mooy saahiba diini wal islaami moo ko jagoo tuuba fa tuuba liman xat habba yàllaahu billahi ma xamalat unsa wala wadahat bi misli ahmada fi l akwaani yàllaahu wa xattiran na dareexal Mustafa karaman dëhëran bi xarfin sasiyin min ke yàllaahu wa salliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàllaahu